Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. dal leen ak jàmm ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fas ci bopp xabaar yi dañ koy do rek verdict bi nga xamante ne moom moo tukkee ci tribunal bu Ndakaaru ñeel affaire kii di Ousmane Sonko expert électoral bi nag da dina ci yëkkati ay kàddu ne décision bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci justice jamono ji nag nañu ko respecté ci nu mu gën a gaawee mu nekk avis boo xamante ne rek kii di Moundiaye Cissé nekk président bu l'ONG 3D da dina koy yëkkati ci ab entretien boo xam ne rek doon na ko am foofu ca source a niki tey ci altine ji yem fukki fan ak juróom ñett ci weeru décembre moom expert bi nag daal dinay réagir rek ci verdict bi nga xamante ne moom moo tukkee woon ci tribunal grande instance bu Dakar ñeer annulation radiation kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi opposant bi nag la mu daal di xamle moo di direction générale des élections ak directrice de l'autonomisation des fichiers maanaam daal daaf jot na rek mu daal di jëfee ndigal li nga xamante ne moom moo tukkee ci yooyu les tribunaux ba yu noppi rek mu daal di ci yokk nag bu fekkee ne nag dañoo def contraire ba rek kon commission électorale nationale autonome bi ñu dëppee Sénat war na daal di rek yóbbu mbir mi nag ca pouvoir bu nga xamante ne rek moom mooy injection wala sax lii di substitution nag ñeel autorisation bu code électoral jot na rek ñu daal di koy def ba tey rek la mu daal di xam ne rek mooy moom Moundiaye Cissé ma ngay ñëwaat bu baax ci conseil constitutionnel bi nga xamante ne moom képp moom dong rek moom moo yëkkati question bi nga xamante ne nag moom moo ñeel boobu lee mbir jamono ji nag ña ngay xaarandi bu baax nag ba xam acteur politique yi ci seen jëmi boppam nag dinañ confondre mbir mënu mel waaw wala déet ba noppi nag respecté lii di décision bu justice ba tey rek moom mi la mu daal di yëkkati moo di ne nag mënuñoo jël décision boo xamante ne rek arrangé wul leen benn yoon ndax justice ci jëmi boppam nag askan wi la fi nekkal kon nag li nga xamante ne moom moo tukkee ci yooyu le tribunaux faw rek ñu daal di koy jëfee ci ñu mu gën a gaawee ndax nag li jàll na ba weesu kon nag nañu bàyyi justice bi mu doxee mbagg boo xamante ne rek mbagg bu libre lay doon waaye nag bañ a utiliser li nga xamante ne rek moom mooy dooleem ba daal di koy néewal doole wala ñu utiliser intérêt yoo xamante ne rek intérêt nit ki képp lay doon ki xam ne mur mënu mel nag di Moundiaye Cissé mu ngi ko daal di yëkkati rek ci ab conférence boo xam ne rek doon na ko am jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal. Le projet boobu mooy sauver le Sénégal.